sama gaay maa leen di ziar c'est tutub baa yéen nga am jàmm en tout cas man maa ngi cool maa ngi si jàmm bu baax a baax te di leen koy ñaanal tey nag da leen indil 5 astuces yoo xam ne ñi yor téléphone Samsung ñoo ko mën a utiliser maanaam ñi yor téléphone Samsung rek la concerne mais avant loolu dama leen wax ngeen abonné sur ma chaîne YouTube tutub et like ngeen koy gën a like nag YouTube di gën a jàllale vidéo bi 5 astuces yi nag li ci njëkk mooy buñ lay woo sa arrière plan comme nii ngay gis nii sa arrière plan comme nga def ko vidéo nii loolu nan la nga koy defee léegi ngay ñëw sa kii appel téléphone nga cliquer foofu boo cliquer foofu après nga cliquer 3 points yi léegi nga ñëw paramètre léegi boo ñëwee paramètre nga ñëw arrière plan d'appel léegi nga cliquer foofu boo cliquer foofu léegi nga ñëw sim 1 wala sim 2 boo ko si def léegi sim 1 léegi mu ñëw arrière plan appel léegi mu bës plus bi ajouté su ma plus bi ajouté léegi maa ngi nii su ma neexee moo xool bu ma si def bu nga nii yaa ma gën a xam moo nekk nii léegi ñu ñëwaat si deuxième astuce bi nag barre bii nii ngay gis assistance menu bii nan nga koy defee loolu da ngay ñëw ci sa paramètre léegi nga ñëw accessibilité bu ñëwee accessibilité nga dem intersection et décréter léegi cliquer foofu boo cliquer foofu nga bind assistance menu bu dee assistant menu ngay fekk mu désactivé foofu après nga activer ko boo ko activer léegi nga ñëw lu neexee délai course moyenne wala contrôle lu neexee ci yaa ngi ni moom assistant mun lu neexee mi ngi nii ci yaa ngi nii daal am na capture d'écran am na léegi nga ñëw si sa paramètre boo bëggee zoomé boo ñëwee si sa paramètre nga ñëw fii nii di écran d'accueil boo bëgg écran d'accueil nga pousse nga ñëw masquer les applications nga dugg foofu noonu après nga xool dama bëgg a masquer basket après ma masquer def ok yaa ma gën a xam wala yeneen application n'importe quoi application. Quatrième astuce bi nag ngay def ba sa empreinte di wàccee notification yi loolu nag c'est facile da ngay ñëw paramètre léegi nga ñëw fonctionnalité avancée nga ñëw fii mouvement et geste léegi boo ñëw mouvement nga dem geste capture d'empreinte après nga activer ko boo ko activer nii léegi boo defee nii sa empreinte bi sa notification day wàcc boo ko defaatee nii mu dellu kon gaay loolu moo nekkoon vidéo bi di leen wax ngeen abonné et like surtout di insister ci chaîne bi ndax lu ngeen koy gën a j'aime YouTube di gën a jàllale vidéo bi kon gaay sa compte info fekkee xam nga sa ñaari xarit yu yor téléphone Samsung nga envoyé leen vidéo bi dana gën a am njëriñ kon gars yi loolu moo nekkoon vidéo bi de maa ngi abonné et like sur ma chaîne YouTube.